keroog maa ngi dégg Oustaz Aliou Sall xam nga lu mu wax nee na bu njëkk jigéen ñi dañ daan tudd ci man ñu leen boo leen rombee góor teg leen ñu xool li ci nag ndax boo leen ko defee seen jëkkër yi dañuy yokk te bëgg seen jëkkër yi yokk ça a du sens explication ça a du sens comme loolu ay bidaa ay bidaa la waaw kii non non ay bidaa la kii yaa yaakaar ne wax dëgg jigéen du jigéen lépp son lay daw duñ ci lekk kii moo toog wala njaa asalaam kay ko bëgg yàlla jàmm may ma jàmm la ilaha illallah
Seydou Boubacar Kounta ñu njool ñi ci ginnaaw ñu gàtt ñi ci kanam Cheikh Rafal ya matoro kii de mooy fatawaate infidèle mooy fatawaate xaw ji bi si daw ñëw na si bés bi mais ngi mën naa mu ñëw kon mën naa mu ñëw mais Alaaji Diop Touba Ndar Sénégal Sara Bakar baax yaay ko ci borom yàlla kese ngi nii maa teew ci bis bi nga xam ne bis bépp la ñëpp bëgg di teew muy bisu gàmm mbay moom dama ko jël mbay dama ko jël mooy doon seen foofu nii moo gën a baax ñoom gànn gi téeméer junni ba comme essien day teebal bi fu war comme bis nga koy yaakaar léeg-léeg temps la am ci fa nga ba ma dégg nga naa ma fu muy daw ma seetaan ko waaw lii laa bëgg booy filmé nit ki mu sawar ci ah naan la bu ma jël ak amoon da nga koy compter mu bañ a tas mburu bi yaa ngi jël mburu bi de yaa ngi jël mburu bi de indi leen teg leen yaa ngi jël mburu bi de mburu bi ngan ngee baax rek yaa ngi jël mburu bi de gaa bëggee neex rek saa bul dugal mburu bi de gaa bëggee neex rek fay ma ca fayen bëgg naa naan nag de bu leen ma ko laaj rek maa bëgg film rek bu leen ma ko laaj rek da nga bëgg film nag bu leen ma ko laaj rek waaw yéen a ngi tëdd daa bëgg génn waaye du ah gàtt du ma ko bàyyi wuyu ma ko ma jël ma ko siiw la ma gars yi di siiw de yow billahi yaa ko li koy mbaar la ko ci